Welcome to my channel MFI Pro. Assalamualaikum dal leen ak jàmm ci seen channel MFI Pro. Bàyyi nañ ci jàmm, mbaa yaram yi sedd na, xol yi féex neen, jaaxle jeex na, mbégte ñëw na ci képp ku bëgg a dégg anglais ak noo mën a nekkee. Am nga temps amoo temps, yor nga métier yoroo métier, moo xam kuy jàngale wala kuy jàngale, tailleur, serveur, ko mënti doon jàppandi na ci yow pour nga dégg anglais nu ko ñëpp déggee, déggin bu gaaw bu mucc ayib bu leer te wér te doo si am benn coono. Mën a lire, mën a bind, mën a wax. Ku bëgg a xam nag nan la ak naka la ak fan la, na nga abonné si chaîne bi MFI Pro, da nga like te wax ñi sa bëgg-bëgg ci commentaire yi. Ay waa gaay ñi dem, let's go, da ngeen am lépp lu leen ci leer, topp leen ñi. Oh my God. MFA Pro, your favourite channel.